Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. xam ne yëkkati woon na ko ci jeu olympique bi nga xam ne Wally Seck demoon na fa mu ne Pape Diouf lañ njëkk a woo waaye liñ ko fay arrangé wu ko waaye Wally nag moom dana dem respecté Pape Diouf foofu la commencé sax ndax bu respecté woon Pape Diouf lu toll ni jeu olympique ñu ngi tudd ci histoire Sénégal ña fa mos a dem muy Wally at Youssou Ndour ñu ni Pape Diouf dafaa war a dem nga ni dañ ko jox mu bañ te Pape Diouf amul soirée tëggut lekkut Pape Diouf fan la tëgg amul sax soirée bu muy def chaque samedi wala dimanche ñu jox ko jeu olympique buñ ko déglu ma rek bu ko état joxoon rek gratuite ne ko nag dañ fay bee avion yi ñu lay tëggal force day dem yow xam nga lan mooy jeu olympique yow dem ba France ci digg péccum France ci nuñ koy wax planétaire foo xam ne dara nekku fa y a des tout chinois japonais indien français américain congolais malien guinéen-bissau tous les races tu vas venir là-bas léegi yow lu toll ne loolu ñu ni Pape Diouf kii nañ ko fa nga toog di doyee di Pape Diouf di tuutal Pape Diouf naan dañ ko wax mu bañ loolu manqué de respect Pape Diouf la non dañuy waxtaan dëgg man aji déglu ma dëgg laay wax nit ki boo non barke leeru alxuraan barke Serigne Bamba Mbacke bu nu fayoon Pape Diouf 5 millions wala 2 millions pour mu dem jeux olympique da koy jouer te Wally boo ko fayut xaalis bu weex tàll xoolut ay tur wam fay amat nanga danga koy fay lu mat tëkk mu dem jouer waaw parce que day liggéey waaye ay noog naa Pape Diouf den ko joxuma lan mu ne non loolu ñàkk respecté Pape Diouf la loolu day mel ne sax moom fa mu tegoon Pape Diouf tegatu ko fa non du mën na am Pape ñu proposé ko benn 2 millions mu ne moom du dem Wally ñu proposé ko 1 million 500 mu dem Wally buñ ko proposé woon 1 million 500 te la muy yi ëpp na 3 millions du mos a dem yow xamoo Wally xanaa Wally saa yi kaay ma wax la nag liggéeyam bi ñàkk lu ko fayda de Wally boo ko fayut xaalis bu weex tal du dem du jël avion di dem beneen réew il faut xaalis bi te tax Wally nag ful la ji mu am mooy boo ko signé moom contrat joxe avance bu ñëwee balaa yëg ci kaw seen bi relais xaw ma li reliquat bi day mat bu matul moom jàppal ne soirée bi du am. d'accord mais lan nga jàpp ni quand même moo tax Boucher di def yu mel nii ci Wally Seck tout le temps. non xam nga gars yi gis nga ma jox leen benn secret gars yi bañuñu Wally dañoo mënut a jot ci Wally non kaay ma wax la barki sëñ Tuubaa bañuñu ko billaay bañuñu ko barki sëñ Bamba bañuñu ko Wally kenn bañu ko dañ cee mënut a jot. yéen da ngeen di jaa non da ngeen di jaawale bëgg Wally ak bañ a mën a jot ci Wally gars yi bañuñu ko de dañoo mënut a am Wally dañoo mënut a jot ci Wally. Boucher moom dem ci Wally taw ko moo bëggul moom. barke leeru alxuraan bu ko Wally woon ne ko kaay nga liggéey at man barke Serigne Bamba Mbacke du ñaar. du dem kooku daa gore. duñ waaye bàyyi ma nga may waxu gore fii ñëpp a gore aji. non fii affaire bi du bëgg liggéey la wet gore wettulu ko gore ñëpp a gore man xam nga liggéeyuma ci Wally liggéeyuma ci kenn. sa liggéeyu bopp la waaw man Wally laa bëgg te yàlla tax comprendre nga xam nga ñoom dañuy liggéey ak ñoom Pape Diouf dañuy liggéey ak ñoom ñooñu comprendre nga mais man liggéeyuma ak kenn moo tax kenn mënu maa tënk kenn mënu maa def dara lu ma soob laay def lu ma neex laay def comprendre nga mais toog fii naan ay Pape Diouf dañ ko proposé nangam lu toll ni jeux olympique nga war a dem représenter ji sa drapeau réew nga war a dem représenter ji sa réew siggil sa réew ci loo xamante ne ni àdduna bi ñëpp a fay daje nga àndoo dem est-ce que ça va mais moom des fois day def yëf conneries yoo xamante ne ni que c'est autre chose mais non nit ki non xeeblu artiste am la non nit ki boo ko bëggee man tey bëgg gi ma bëgg Wally te xanaa du ma toog naan Wally dañ ko woo bërëb sàngam mu nangam mu bañ comprendre Wally boo ko fayoon 1 million mu leer ko ne lii du soirée 1 million soirée 2 millions la du dem ndax turwa du dem ngir dara fay ka lay njëkk lijjanti ndax ñami liggéeyal lañ leen da leen di fay waxuma la Pape Diouf du star de waaw yow jeux olympique yi lu toll lay jël avion dem jël ay hôtel nangam kan moo leen di fay ay 5 millions loolu raisonnable na loolu raisonnable na te Pape Diouf ma ngi ay day toog fii du am soirée 2 millions sax yow nga gis soirée boo xam ne 10 millions nangam nañu waxtaan dëgg te yàlla taxawaay yéen tamit nag non dégguma de COP 21 Momo Dieng moo ko moomoon di fa fortaatu ay 50 000 100 000 ngeen bëgg ko dem di xëccoon moom quoi xam nga dañ bàyyi yooyu quoi non dañ bàyyi Momo Dieng moo fa nekkoon di fa raasaatu dem mot booy wi El Hadj Keita ak kii Bass Thioung Pape Diouf la bàyyee booy yooyu non COP 21 na ko bàyyee booy non COP 21 non Pape Diouf COP 21 na ko bàyyee booy ñu dàq seen wërsëg
comprendre nga mais bu mu dem di xëccoot booy ay compétent quoi ah non non mais nañ waxtaan dëgg li ma Pape Diouf yëpp bu moo ko yóbbee ah ndax moo fi wax Pape Diouf xaw ma lan lu toll ne jeux olympique Pape Diouf bu ñu ko fayoon 10 millions sax daa war a dem fii lay toog du am soirée samedi bi Pape Diouf da ngaa dem Almadi ñun la fii la war a tëgg fan la tëgg non fan la tëgg ci Almadi bàyyil ko benn loolu ay booy moom yee ñoo fay fortaaru jigu dépense bu fekkoon tëggul ñu ne waa mais Pape mi ngi tëgg mi ngi def li mu war a def waaye léegi yow waa léegi comme 21 bu fa Momo Dieng di am 100 000 xanaa Pape Diouf 25 000 la fay am loolu booy ñoo fay fortaaru dem di entrée 2500 la xaw ma 2000 mais entrée 2000 Momo Dieng bu fay tëgg entrée 2000 la xaw ma ñoom Momo Dieng lañ leen bàyyee loolu Momo Dieng ko moom foofu ku ko xam déglu ma rek foofu déglu ma rek non foofu ku ko moom ñëpp xam nañ ni Momo Dieng la ko ñëpp xamee moo fay tëgg El Hadj Keita ak ñoom Bass Thioune ñooñu nañ leen bàyyi ñu raas dem foofu Pape Diouf na bàyyee booy yi foofu na bàyyi lu booy xam rek mu ñëw sànni ci merci beaucoup ñu ngi lay sant non Pape Diouf Pape il faut mu wutal ko ay soirée quoi ay Thiès xam nga Thiès ay Bambey ay Patar ay Pout il faut ma xoolal ay soirée foofu quoi dëkk yooyu quoi ay xombalar yooyu quoi lana laajte ba xam foofu am na ay boîte ñu xool nañu la fay tëggalee soirée Pape dépassé fi comme 21 de xaw ma comme 21 xaw ma waaye ay Pout ak Mbour ak yooyu Pape soxlawul loolu lu tax soxlawul Pout population nekk bu Pout ay population fa ne yàlla dooli jàmm quoi ay non Pape Diouf dama xoromu nag moo bougé xaw ma ko ci gën a neex rek waaw sant yàlla di wax ñu waaj màggal gi ndax Cheikhul Khadim moom ku tedd gi moom bis bi moom boo ci wax daanaka non damaa ree ba sonn quoi barki sëñ Tuubaa non billaay ree naa ba sonn waaw aji ñu ngi sant yàlla sant yonent bi wax dëgg yàlla nekk ci wàccaay màggal gi di soññaat sunu mbokki murid yi ak mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi nga xam ne képp koo xam ne rek sant sunu borom ñeewal na la ci bisub Seexul Xaddim bi nga waaj ko comme ni nga ko war a waajee dem màggal ci jàmm ñu bisi ci jàmm ñi nga xamante ne ku nekk liggéey ba nga ci war a def nga matale ko sunu borom defal la ci kàttan defal la ci poos yi xéewal nga dem màggale ci jàmm ñu bisi jàmm ci barkeb Serigne Saliou ñu ngi ñaanal ñëpp murid yëpp sunu borom defal leen tawfeex ñu def màggal gu neex bu mucc ayib ba màggal gu fi mus a ñëw rek bu ren gi dàq ko ci kàttanu Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf. jërëjëf ko jaajëfal ñu dalaloon El Hadj Modou délégué Amar dégg ngeen kàddu yi nga xam ne jot na ko yëkkati ñu jàpp ne nag kàddu yi am solo la ñu ngi koy remercier bu baax a baax gis ngeen fi nga xamante ni foofu la génna comme ni ma ko waxee ci commencement bi rek li nga xamante ni moom lañ foogoon ak li nga xam ne loolu lañu dégg ak li ñu gis biñu ñëwee fi bokkul ndax dañ jàppoon ni dafa amoon jafe-jafe ak ay nit ba ñu def ko ñaawteef waaye alors que loolu lépp amul kon nag ñu ngi koy sant en tout cas di ko remercier bu baax a baax di sant bu baax équipe bi nga xam ne ñoom laa àndaloon sant leen yéen ñi nga xam ne saa su nekk da ngeen ñu topp di ñu bàyyi xel ci Dakar Live jox leen rendez-vous beneen yoon beneen daje jërë ngeen jëf. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Abonnez-vous, ciao le Sénégal.